Hey, cool. Stand up the line. Come on, go. mi ngi noonu di fàttali ni ñoo ngi dugg fi nga xamante ni moom moo di Ranérou di première étape bu campagne journée bi waaye niñ fi duggee boo leen gisee nu mu seddee itam ngeen xam ne naxara ñu dab mu di li nga xamante ni moo di convoi wu honorable député Cheikh Thioro Mbacké moo am benn accident daanaka ñu daal di perte benn ndaw patriote daanu ci accident boobu yàlla moom ko mu di naxar boo xamante ne ñu ngi koy bokk ak patriote yëpp fii ci Sénégal ak extérieur waaye itam di ko bokk ak famille patriote boobu noonu foofu ca Mbacké accident bi mi ngi amee ci hauteuru Daaru Nahim convoi bi doon dem defi ay activité de campagne am tey mu di accident bu metti ñu am ci benn ndaw bu wàññeeku bu ñàkk bakkanam waaye itam ñu am ci itam plusieurs blessés moo waral tey suñu dugg Ranérou gi seddee nii ñu wàccee musique bi waaw ñu xam ne tey nag bésul naxar la donte ne mbir mi daa mënata ñàkk rek waaye bu luñ gënaloon ñu toog arrêté activité yëpp waaye comme ñu ngi toogoon di ñu xaar nii lañ fi mën a duggee ndaxte nouvelle bi daf ñoo dab ci yoon fekk na ñu jóg Ourossogui pour ñëw Ranérou loolu mooy naxar bi ñu dab di ko bokk ak askan wi yëpp di ko bokk ak famille patriotique bi yëpp di ko bokk ak coordination départementale Pastef Mbacké Touba Mbacké ak Cheikh Thioro Mbacké ak ñi mu àndal ñëpp waaye di masawu famille patriote boobu ñàkk bakkanam ko masawu bu baax a baax di leen feddali kóllëre ak taxawaay bi nga xamante ne moom moo war ci parti bi incha allah dinañ ko ñëw. Teewul. Seen président Ousmane Sonko tey le président Diomaye amati na ndam le président Ousmane Sonko yegsi na maa ngi seen l'incontournable
2 ans. Fadilou dama signalé ko am na lu bëri lu nekk ci kanam ci kanam c'est bon ici, c'est bon. Asalaamaaleykum mbokku Ranérou. Asalaamaaleykum mbokku Ranérou. Asalaamaaleykum mbokku Ranérou. comme ni ma ko waxee léegi rek ci yoon bi ñuy ñëw la ñuy signalé accident ndeysaan bu am fële ci Touba nga xam ni ci délégation bu Serigne Cheikh Mbacké Thioro doon dirigé ci la ñu amee kenn ku faatu ak ay blessé di ñaan suñu borom ci wàññeeku mu xelal ko àddina yu gën a xawe mu jéggal ko ñi nga xam ni it ñoo blessé suñu borom may leen tam bu gën a gaaw ba ñu mën delluwaat ci njaboot gi fekk si waat yi ci lii nga xam ni moom la ñu nekk pour le Sénégal moo tax gisuleen musique bi gisuleen dara ci loolu président Ousmane Sonko bu ngeen doon xaar dina génne délivrer message dina génne aussi jàllet ñoo ngi ànd ci délégation bi ak le ministre Amadou Sy ministre de la santé ànd ak la présidente Maïmouna Bousso ànd aussi ak ki nga xam ni mooy deuxième ci liste nationale bi di Soxna Ndeye Faye ak beaucoup d'autres responsables au fur et à mesure dañ leen di citer incha allah kon président Ousmane Sonko bi ngeen doon xaar yegsi na fii ci département de Ranérou pour ñëw ak ki nga xam ni mooy candidat bi Samba Camara président Ousmane Sonko. kon rapidement ñu jox président Ousmane Sonko mu mun waxtaan ak yéen. mbokki Ranérou asalaamaaleykum dama leen bëgg a ñaan dara daa am lu ma leen bëgg a ñaan président Déthié wax na leen ko léegi bi ñuy ñëw ci yoon bi ba nekk à peu près à 20 kilomètres de Ranérou lañ ñu yégal accident bu métti boo xam ne lenn ci suñuy mbokk militant patriote fële ci Mbacké ñoo doon def seen caravane seen oto këppu booru Daaru Naim mu am ci fukk ak juróom benn nit yu ci gaañu mu am ci juróom benn yoo xam ne gaañu yu garaw la waaye mu am kenn koo xam ne ñàkk na ci bakkanam loolu nag saa yu amaan ci campagne bi dafa am nuñ koy doxale
mooy au moins ñu marqué benn pause pour respecter mémoire ki fi jóge kon li may ñaan waa Ranérou loolu tax bi ñuy dugg ci dëkk bi ñu ne bu kenn taal musique bi ñu def ko ci lu mu gën a simple li may ñaan mooy ñu def 1 minute de prière ñu taxaw tuuti fii ay kilifa laa fi gis xam naa ni seen ñaan yàlla dina ko nangu ñu jël 1 minute boo xam ne dañuy ñaanal suñu mbokk boobu tuddoon Modou Tall mi nga xam ne ñàkk na ci bakkanam waaye ñu boole ci ñaan bi ku ñu tuddee Moustapha Ba nekkoon kilifa ci réew mi yoroon fi ministère des finances te moom it yàlla moom ko démb kon loolu la ñuy doore waxtaan bi suñu paree ma bàyyi seen candidat moo wax ak yéen tuuti kon ñu def 1 minute de prière incha allah. dañu noonu ñu ñaanal ñi fi jot a jógee ak président Ousmane Sonko. amin ñi ci gaañu tam am ci ay blessures yal na yàlla yëkkati leen ci lu mu gën a gaañu kon Déthié maa ngi leen delloo micro. jërëjëf président Ousmane kon ñu enchaîner liggéey bi ak kii nga xam ni mooy candidat bi fii ngeen xam ko yàlla defoon en 2022 ñu ñëwoon fii fekk si ko ak cette telle et forte mobilisation bi ngeen def tey muy Samba Camara nga xam ni kenn du nattable taxawaayam ci biir Ranérou kon Samba vous avez la parole. Assalamualaikum bandiraɓe département Ranérou Ferlo. Assalamualaikum monon mi salmini goto kala e inde mum e yettode mum. Eɗen bismo kilifa men joɗinɗo hande yeeso men espoir du Sénégal. Monsieur le Président du parti PASTEF, Ousmane Sonko, Premier ministre du Sénégal. waa Ranérou ñoo ngi leen di nuyu di la souhaiter bienvenue à Ranérou. donc dañuy njëkk rek ñaanal suñu mbokk patriote ñi nga xam ne dañoo gaañu ci yoon ci accident di ñaan yàlla xaare leen aljanna. bu loolu jàllee monsieur le président, vous avez ici devant vous une jeunesse bi nga xamante ni elle est laissée en rade. xam naa permettez-moi de m'adresser au Ranérois. bandiraɓe oɗon aɗa ko jinmi ko mbaɗen rendre hommage ndi mbarude joni ɗo hande kadi goto mon fof yo faɓɓan. oɗo hokki en indépendance mo paɗanoɗen depuis 1960. gandon bandiraɓe Sénégal heeɓi indépendance du 24 mars 2024 ko jarnade bandiraɓe et aussi eɗen mbiyaɓe ɓeɗo gaddani Sénégal ko programme leerɗo nayi. programme leerɗo nayi ko ɓooyi ko on jiino ɓe bertini en programme biteɗo Sénégal 2050 ko nafoore Sénégal fof, nafoore département Ranérou, nafoore sukaɓe département Ranérou, nafoore rewɓe département Ranérou.
bandiraɓe oɗon gandi département o caɗele ɗe ne keewi caɗele ɗe ne keewi caɗele ɗe ne keewi yimɓe lorli ene tampi mais mbiɗa wi on gueɗel gotel mbiɗa wi on gueɗel gotel ay oɗo gorko jooɗi ɗo hande so Allah jaɓima o yaltinene ɗe caɗele mbiɗa ñaago bandiraɓe noɓe paamata ɓeɗo goni ko parti au pouvoir ɓe Allah resdi leydi Sénégal hande o ñalawma ko ɓe mbaɗata ko ɓe guittata kala biɗone waɗa wawa wadde haalani goto oɗon gandi ko pouvoir waɗata pouvoir jogui force uji yimɓeɓe ko ɗumɗuɓe pouvoir jogui hôpital uji pouvoir jogui laabi donc bandiraɓe ballen pouvoir ɓe daña koɓe jiiɗi ko ɓe jiiɗi ko soir du 17 novembre 2024 Samba Camara wona député département te mbiɗa andi ene leerimi koko wodata inchallah par ce que jii ɗum ɗo hande ko jiiɗen ɗo ko hande holli en ɗum woto kaɗaɗen haaloɓe mbiɗa sikki mbo waɗani guila no woni pouvoir wona hande waɗatde hande ala fof koɓe mbawi waɗ ɓe jogaki haydara e ɓen ɗo noon puntiri yimɓe kon machine on gunowo en tiwoji ndiyam ɗin ala ko pirtide aɗan toɓe guitti ɗum ɗum ko fomoji conseil départemental mon ɗon guitti ɗum e puntiriɓe woto jaaɓe funtede woto jaaɓen koko gasi kamɓe hoore maɓɓe hande ɓe gandi koko gasi ko ɗo haaji cohluɗen ko hesɗi pour Sénégal ko hesɗi cohluɗen pour Sénégal Sénégal yaara yeeso enen kalda jeunesse o oɗo ala fof ko waɗi hen tuggade 2021 ha 2024 ala fof ko waɗa o sodama kaso o waɗama barikade ala fof ko waɗa ko ndiɗo leydi mais woɗi résisté pour onon ko onon tagnomomo haaɓe par ce que wonko kalano ɗon ko ɗum o yiiɗi addande on ha bandiraɓe fof jiiti hen koye mumen donc dutten mo teddingal ngal bandiraɓe so Allah jaɓi dutten mo teddingal ngal eɗen kalda e opposition gonɗo ɗo enen gandi ɗum enen gandi enen fof eɗen gandi wona opposition par ce que département o yejjitimoɓe holliɓe keeci ɓe natti jogade feere ala feere nde mbawi watte donc bandiraɓe continue e oɗo lancé ko jiiɗen ɗo ko hande ay ko pourtan on koye pourtir on bourse de sécurité familiale eɓe pourtir on contrat ji feera bourse de sécurité familiale maire jeeya ɗum président du conseil départemental jeeya ɗum jeeyi ɗum ko état du Sénégal waɗat ɗum population mum mbiɗa sikki bandiraɓe foof paami ɗum min ñagoto on tan no jaggoton e combat e par ce que combat o foof ko onon mbaɗata onon guittata min jii darde jeunesse no département rano vraiment ko mbiɗo men janggi to yimɓeɓe pini min personnellement je suis fier de vous par ce que on paami yimɓeɓe kadi paami funti wonta ɗo ya funti gasi e leydi ndi Allah walli en guila 24 mars addan en son excellence Bassirou Diomaye Faye e hoore leydi nden funti gasi waɗan en monsieur Ousmane Sonko premier ministre du Sénégal nden funti gasi funti ɗi gasi ala ko wawi ɗo wonde bandiraɓe maayɗo immitita ko onon ɓurɗo nandude maayɗo sona yewmi yubasuma waaji ɓe ɓe maayi ɓe pari mi wawa gaynude discours am noon sans wadde remercier onon ɓe dariɓe ɗo ɓe jeunesse o wadde remercier rewɓe dariɓe ɗo ɓe ƴettuɓe haajuji men immiɓe guure e guure ngenɗo hande tertade tête de liste men Ousmane Sonko bandiraɓe mbiɗen beltini on no feewi oɗon gandi bandiraɓe liggey o foof wonɓe jaaduɗen hen eɗen jaada hen e responsable uji mawɗi ɗo e nder département responsable uji famɓe responsable ɓe jiiɗa majjinoyde commune aji mabɓe responsable uji gandanɗa worma jiiɗa département o majja
eɗen jarnat no feewi eɗen jetta bam men mawni men mam men monsieur le maire de Mody Ba monsieur le maire a jarama Allah jarama en mbawa yejjidde grand frère men le patriote républicain le professeur Ibrahima Ka maire de la commune de Vélingara eɗen jarna kadi mais bande men mbo tawaka ɗo hande eɗen gandi omo jogui sankare maire de la commune de Louguere Thioli monsieur Harouna Boudal eɗen jarnamo no fewi eɗen jarno dendagal allié gonɗo ɗo ɗiɗi immade Bocar Diallo en Souleymane Galoba en Adama Diagne en mais bandiraɓe mi wawa yejjide la coordination départementale de Pastef Ranérou mention spéciale à vous mbiɗa jarno on bandiraɓe darde mon yiyama laamu ngu ko ɗo wondi ono fondi wona ferlankoɓe département Ranérou woto Fouton de so jiiwi ɗum tan oɗon gandi laamu ko ɗo gonɗe natti wadde laaɓe de on jinatɗen ɗo ɓe ndiwira conseil départemental koko gasi gande koko gasi woɗɗo hay goto mon rewe caggal man temed ɗiɗon walla ujunaji o ɗiɗon puntirɗon ko kalis moon jaggue soɓe gaddi jaggue onon jeeyi le 17 goto noon liste Pastef keɓen majorité écrasante à l'Assemblée nationale Allah jarama on jarama donc eɗen mbiya tan oɗon gandi ken joguiɓe sankare wotere ene wonde cortège men garowo en mbawa jurnade haala ka no fewi eɗen mbanno préparé discours men ko wonno doléance uji men e nder département e foof donc mbiɗon totta ɗum président de la république o yiyana ɗum hoore makko bandiraɓe kokkodira rendez-vous le 17 gañoɗen keɓen majorité écrasante merci beaucoup on jarama jërëjëf honorable Samba Camara ñëw nañ fi en 2022 ngeen accueillir ñu accueil bu am solo mais tey on est d'accord que li ñu gis fii ci Ranérou gisuñu ko woon en 2022 donc Ranérou on vous félicite pour cette très très forte mobilisation à cette heure pas évidente de la journée bokk ngeen bu baax a baax ci département yi nga xam ni commune yi nga xam ni génn nañu def une forte mobilisation au président Ousmane Sonko kon sans plus tarder ki ngeen doon xaar tax suba ba tey ngeen toog di jéngu naaj bi jéngu poussière bi ki ngeen doon xaar mu war ñëw délivrer leen le message fii ci Ranérou muy le président Ousmane Sonko moom la ñuy jox kàddu gi mu wax ak les populations de Ranérou merci beaucoup président vous avez la parole. asalaamaaleykum Ranérou ñu ngi leen di gërëm ci dalal bi président Déthié wax na ko du gulet saa suñ ñëwee fii nañ fi gis mobilisation waaye day mel ni at bu ne rek day gën a takku day gën a bëri ñu ngi leen di gërëm di leen jaajëfal di leen masawu ndax naaj bi tàng na mbokk Ranérou seen candidat dafa def discours bu am solo waaye ñoom Déthié dégguñu man dégg naa tuuti nag mi na ni seede waaye ñoom Déthié dégguñu lu mu wax ñu wax ci benn rek bu am solo mooy léeg-léeg ci politique ni ñu seqal politique bi seen politique yëpp dañ ko lal ci li ñuy tuddee désinformation mooy sa adversaire politique boo demee seeti citoyen yi wala nga waxtaan ci sa programme da ngay wax ci sa adversaire politique loo xam ne méngoowul ak dëgg defe naa fii yàgg nañ fi ñëw naañ leen Sonko ak Pastef bu ñëwee pouvoir dinañu xeex département bi dinañu xeex région bi dinañu def lii dinañu def lële
ci noonu lañ ñu wëree di gëmloo nit ñi ni bourse de sécurité familiale bi ñoom ñoo koy joxe du dégg ngeen yenn maire yi ak yenn président conseil départemental yi dañuy ñëw fii ne leen ñoom ñooy joxe bourse bi état du Sénégal moo koy joxe ci budget Sénégal lañ koy voté président Bassirou Diomaye bu bëggoon suba nit bourse yi day arrêté dina arrêté kon su ku jot bourse de sécurité familiale xamal ni maire joxu la ko président conseil départemental joxu la ko député joxu la ko waaye pouvoir central état muy président Bassirou Diomaye ak gouvernement am ñoom ñoo koy joxe dañ ko fekk fii nag mais ku gis suñu programme liñ ci wax mooy non seulement bëgg nañ ko yokk bu baax a baax enveloppe bi ndax jàpp nañ ni xaw naa tuuti xaw naa néew waaye bëgg nañ ko yaatal ba ñu ciy jot gën a bëri loolu mooy suñu programme ci bourse de sécurité familiale parce que ci yeneen bërëb ñoom dañ fay dem ne ñun dañoo bëgg a supprimer bourse bi loolu parenthèse la woon may nuyu les maires yi nga xam ne ñëw nañu pour jàpp si liggéey bi léegi rek présenté nañ ma ci ñaar ci maireu département bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen jaajëbal di leen wax ni nañu yegg si ak jàmm ndax liggéey bi liggéeyu ñëpp la Pastef du parti boo xam ne parti buy boddi la buy bedd nit ñi la wala boo xam ne parti sectaire la ñi ñu war a jàpp ci liggéey bi yëpp pour ñu defar réew mi am nañu seen place ci biir parti bi bu loolu weesoo mbokki Ranérou fii ñu taxaw nii mooy capitalu département Ranérou fii mooy capitalu département Ranérou est-ce que li ñu gis fii niroo naag lu méngoog capital départemental kon Ranérou dafa bokk ci département yi ñu gën a sàggane ci Sénégal loolu ñun ñëpp d'accord nañ ci kan mooy responsable loolu mooy ñi nga xam ne ñoo yoroon réew mi de 1960 à 2024 ñoom ñooy responsable situation bi ñun ñu ngi doog a egsi lenn laa leen mën a wax mooy Ranérou ci fii ak ay at dina jóge ci statut bi ñu yóbbu ko ci statut boo xam ne digne na d'une capitale départementale xam nga dama wax fii te politicien moom neex naa gérer mooy su ñëwee wax bu ñu doxalee ay at bu dellu siwaatee nekk yaa taxawoon fii wax te léegi lépp dañ koy filmer lépp nga ci portable yi lépp nga ci YouTube lenn laa leen mën a wax mooy vision 2050 bi nga xam ne moom la ñu présenté keroog muy programme boo xam ne dafa am lu ñu ci war a def ci 25 ans yi am lu ñu ci war a def ci 10 ans yi am lu ñu ci war a def ci 5 ans yi bu soobee yàlla la région de Matam le pôle sud-est nga xam ne moo boole Matam ba une petite partie de Saint-Louis bokk na ci pôle yi nga xam ne bu ngeen ñëwee ngoon ci waxtaan bi ñuy def fële Ourossogui dinañ ko gën a dugg ci détails yi mais bokk na ci pôle yi nga xam ne moo ëpp potentiel ci Sénégal liñ ci mën a def mënoo ko def feneen loolu lañu bëgg ñun mettre en valeur ba mu doon ci pôle yi gën a riche ci Sénégal pôle nord-est bi léegi nag laaj bi may laaj mooy ndax waa Ranérou dinañ ci dugal seen loxo wala ñoom dañuy toog seetaan parce que bu ngeen ci dugalee seen loxo dinañu def bu ngeen seetaanee dinañu def parce que ñun suñu gis-gis ci état mooy état ñëpp la njaboote état ñëpp la fi nekkal état xamul ethnie xamul religion xamul région suy def day defal ñëpp de manière équilibrée ba sénégalais bu ne fi mu dëkk mu mën a gis boppam ci Sénégal kon li ñu war a def fii war koo def d'abord ci càmm gi parce que benn ci filière bu ëpp solo ci suñu filière yi ñu war a développer mooy filière boo xam ne sàmm moo ko yor càmm muy lu jëm ci ndawal li jëmal ci ndawal ñu koy wax filière cuir
li jëm ci meew mi nga xam ne léeg-léeg mu yàqu fii ci àll bi parce que amuñu fuñ ko conserver ak li jëm ci der bi nga xam ne day yàqu ci àll bi wala suñu cordonniers yi wala suñu artisans yi dañuy obligé envoyer der bi ay Italie ñu traité leen ko ñu doog ko delloo si fii loolu ci filière à valeur ajoutée yi ëpp solo la te fii rek lañ ko mën a defee muy le Ranérou Ferlo fii rek mun nañu def nag càmm fu ne ci Sénégal waaye capacité biñ ci am fii amuñu ko feneen li ñu war a def ci mbay mi ak li ñu war a def ci phosphate bi nga xam ne mi ngi commencé fii ba egg Matam loolu potentiel bi am fii amul feneen ñun nag dinañ ko liggéey waaye li ñu gënaloon mooy waa Ranérou ñëw dugal ci seen loxo parce que waa dëkk bi ñooy defar seen dëkk keneen ku jóge fële day ñëw dooleel leen waa réew mi ñooy defar seen réew keneen ku jóge bitim réew day ñëw dooleel leen est-ce que waa Ranérou pare nañu pour bokk ci aventure boobu kon bokk na ci niñ koy liggéeyee nag président Bassirou Diomaye Faye juróom benn weer ci gannaaw dañoo dem élection li ëpp ci Sénégalais yi ne moom moo leen doy parce que téeméeri Sénégalais yu ne juróom fukk ak ñeent yi sànni ko carte lu musul am mooy opposition bu gagné élection au premier tour loolu boo koy natt dëgg-dëgg soo ko doon xayma mooy président Bassirou fal nañ ko ci 76% wala 80% ndax opposition bu gagné premier tour te ñëpp xam nañ ni ñi yor nguur gi dañ ciy boole ay mbirum saay-saay ba dina am ci ay gox yoo xam ne dinañ ci def ay pexe kon score bi dëgg buñ ko doon natt man gëm naa ni weesu na 70%. kon lu toll noonu ci yaakaar ñu teg ko ci loxo nit mu jël gouvernement am formé ko jiital ma ci ñu jël ay ministre fal leen yaakaar googu du ñu toog juróom benni weer Sénégal yi ne kooku duñ ko jox doole gu mu gouverner mooy duñ ko jox majorité absolue à l'Assemblée nationale ba mu mën a gouverner parce que ku yor pouvoir central ku yor pouvoir exécutif mooy président de la République ak gouvernement te yoroo Assemblée nationale pour voter loi yi pour mun a jàllale sa budget li nga bëgg a def ci càmm gi li nga bëgg a def ci napp gi li nga bëgg a def ci mbay mi li nga bëgg a def ci phosphate bi li nga bëgg a def ci pétrole ak gaz bi li nga bëgg a def ci tali yi nga xam ne manqué na fii ak hôpitaux yi li nga bëgg a def ci njàng bi mënoo ko def yéen ñëpp gis ngeen juróom benni weer yi Assemblée nationale métti woon na loo fa yóbbu ñu ne du jàll parce que ñoom ñoo amoon majorité foofu kon enjeu bi mooy président Diomaye bi ñu dénk réew mi te gën saa gàtt juróomi at yi moom mooy président wu Sénégalais yépp ku ko bëgg ku ko bëggul ku ko voté ku ko votul moom mooy sa président de la République kon kooku dañ ko war a dooleel mu liggéey dooleel gi nag mooy Ranérou ngeen voteel seen député bii mu dem Assemblée nationale taxawal leen fa ndax yéen xam ngeen ni Pastef du parti caaxaan du parti jël xaalis du parti de jaay intérêt réew mi waaye parti patriotisme la gëm réew mi bëgg réew mi te liggéey ngir yàlla loolu mooy Pastef loolu moo tax ñu amoon kattan ak doole bu ñu xeexee juróomi at jàkkaarloog nguur ak ni mu yor yëpp ci matuwaay ñu mën a jàkkaarloog moom loolu conviction moo koy andi conviction boobu ñu amoon ci opposition nag xam leen ni tey jii dañ koy multiplier par 10 parce que rien dara mënul tere ñu defar réew mi dara gannaaw yàlla te yàlla du gàntal loo xam ne lu baax la luy defar la kon mbokki Ranérou est-ce que mun ngeen ma garantir ni dans 20 jours dans 13 jours maintenant le 17 novembre 2024 est-ce que mun ngeen ma garantir que Ranérou gii dinañ ci am tuuti nu mu gën a tuutee 70%. garantir ngeen ni nu mu gën saa tuuti 70%. ndax bëgg ngeen Ranérou soppi ko bëgg ngeen càmm gi dox mbay mi dox fii gis naa fi samay maam yu bëri mbokk sàmmkat yi bëgg ngeen seen nag yi ñu andil leen ay nag croisé ba ngeen am nag boo xam ne mun na leen génneel ñu ëpp juróomi yoon li ngeen di am ci meew fi mu toll nii
ñu defar fi des unités de stockage ba nga xam ne meew mi du lamb wala du yàqu ci dëkk bi jox leen ñu majorité assemblée nationale ñu mën a voter loi yi voter appliquer suñu programme ñu ngi leen di gërëm di leen sant suñu xol seet na ci nii ngeen ñu dalalee asalaamualeykum wa rahmatulah wa barakatu